Sëriñ Babacar daf daan wax ni nee na lu baax loo ko nëbb nëbb ngir bëgg yool buy ëpp nee na di nga dem ca marché ba gis ñaari jigéen di ko waxtaane nee na loolu yàllaa ko war mi boo dee nëbb lu baax ngir bëgg yool ba yokk ne daa dem ca marché ba dégg ñaari jigéen di ko waxante nee na boo dee def pexe mu bon te di ko nëbb ngir bañ ñu yedd la nee na boo demee ca marché bi gis ñaari jigéen ñu koy waxtaane moo tax ne lu ci ne booye bo rek xam li nga bëgg bu mënee rafetal nga rafetal loolu la daan wax ah loolu itam du fi jóg ndax dafa am nit ñoo xam ni bu leen jëmee chantage bu leen jëmee manipulation parce que du dem am na ku ñu wax André Malraux tubaab la dafa tudde benn téere le chêne qu'on abat espèce de cax la dafa am ñoo xam ni defe na ni mën nañoo fexe musiba te mu nëbbu tubaab yi nag ni ku bëgg gas ku bëgg a gor xay ba mu daanu te kenn du ko yëg da ngay nax sa bopp benn semmiñ mënu ko am boo bëggee gaañ nit ku baax rek booy tàmbali nit ñi di ko yëg amul sa wenante mel ni kon nag loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk